wa mbir ne ndeysaan i nga meke nu mafre njum na anne pil fop moxu yam accepter mafre bo fadid meke final fe aussi nu yakiran sen nu mbi njom mbi cosaan mais nam ga to ken roga fi o ñak nam ga to defet fe wa aca rek kaga moom i njom rek roog fop roogo aha nu xa jeg na rek roogo i parce que i may amen to in fi winar ɗumen i roga fiyanga bo i mbinalo ñak o kiino kiin ñaapik a ñaap rek i to ke dem may fop i anda ye ɗik rek o leng na jeg kan ndeysaan i mais comme nen roga fitu i ɓaato mbi rek ndeysaan i ɓaato ɗeet daal boya waaw te anane tamit saison fe commencé xoña pel parce que depuis o weto saison o yenanga premier tour njom na gara yena deuxième tour o yenanga deuxième njom na gara yena demi finale o gar finale o nam gato kaga ye wa content na rek jega ten content fa maak parce que a jega na te saxit ina quoi i sport koy i a fela feɗara quoi mais nam nu xa te saxit na rek o ande rogo i ok aja mamba bonne chance wa i aja na gara wa amin neke may xaliss may amin waay félicitations merci waay ok mais amateur ke expliquer den bede anne nen fiyo wo ma fa koy yo mamba moom doole ma afta le ngeta cafate dak koy wax dëgg cafate nu ngedu ndeysaan roga fi o jeg ndamum do xaye kuma lay kan no remercier rek yam tori moom mbira rek parce que kay ma frena ba fadid final moom waga fiya fop naga yo ga gar bo final ñak me kay ñako waag tig quoi naga yo aja Abdou Mané aja félicitations wa merci ok merci beaucoup yasam com gena ngara moƴo may nakke may xaalise may tagaje Mané tagaje gaja tena jota e juwala stake waaw simana ina paax waaw aja merci beaucoup merci